waaw kii nga xamante ni doomi Serigne Moustapha Sy la ñu ko wax Cheikh Ahmed Tidiane ñaan ko capitaine. xam naa ñu njëkkanteeg temps bi noo gisee taxawaayam ak fan yii gars yi di ko croix rek maa ngi gis gars yi di ko croix ñii di ko corriger affaire yooyu tamit ndaw di ñëw si penc mi. ah dafa tooñ boppam tooñ ñu. moom capitaine. waaw dafa tooñ boppam. ba pare tooñ ñu. ba pare tooñ ñu. bisimilah. xam nga mbaaxam gu bari. moo ko dugal lii mu dugg. moo ko yóbbee lii. ndaxte dafa foogoon ne Mame Matar Maodo. fekk nañu ñuy nelaw mu yee ñu ci xam-xam ak njub. maamam Serigne Babacar Sy raxas ñu sang ñu ci wilaayatu ci Fatihi li ma uliq. baayam sang ñu ci màndu ak am fit maamam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. baayam sang ñu ci topp ka nga war a topp ba mel ni nga mel. mu yaakaar ne nit ñi yeewu neen la. mu bàyyi fi xam-xam indi xàmme moom duy wax xam-xam. dafay bàyyi xam-xam indi xàmme ci biir xam-xam lay wax. pour nit ñi mën a xàmmee mais nit ñi malheureusement mënuñ koo dégg ndax ñun ñu ngi nelaw yeewooguñ xamaguñ dara mu ñëw di ñu wax lu ñu ëpp. buñ ko tuumalee dafay normal. buñ ko accusé tuddee ko n'importe quel tour day normal ndax moo ñu wax luñ xamul. bi yonantu ñëwee fekk ñuy jaamu yàlla yu bari mu indi benn. den ko ne da nga dof. wa ma saahibukum bi majnuunin la alquran wax seen kii doful de. bi affaire yi di ñëw daf doon lox yaa yor mudassiru xum yaa yor muzammilu xum. Baye Niass bi mu ñëwee ne ha antum wa rabbukum yéen a ngi yàllaa ngi den ko ne na nga arrêté sa yii kat. donc xeet ku ci indi luñ mënta xam rek den lay bonal sànni la xalab la ba keroog bu ñuy comprendre. ndax doomu aadama saa yu jaaxlee laaj. yaa ngi dégg histoire yi suuf si su yëngatu. wax rajatil ardu maalaha yawma izin tuhaddisu axbaaraha. iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu ashqaalaha wa qaala al insaanu maalaha. parce que doomu aadama saa yu jaaxlee laajte donc capitaine dafa ñëw jàpp ne maamam Maodo lim liggéey sëñ Babacar Sy tegu ci maamam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum tegu ci Baye Moustapha tegu ci war a tut a jaar yoon boobu mais ci biir yoon bi la war a faram fàccee yenn yi nit ñi mënuñ koo comprendre donc xàmmee lay wax moom dafay bëgg nga xàmmee diggante ñaan yàlla ak doyloo yàlla. moo tax mu ne ñaan yàlla yàpp ko la pourtant Seydina yonent yàlla Ibrahima loolu la def biñ ko ne ñaanal def na li ma nekk fii te yàlla xam ko doy na daf ma doy sëkk duma ko ñaan hasbi allah wa ni'mal wakiil. waa ji dafa toog ba mu yàgg xool yàlla mu ne dëgg-dëgg rus naa koo ñaan ñu ne ko lu tax mu ne ba may nekk suma biir yaay du dundee mbërëgam yëguma ko bi ma juddoo mënumaa protéger sama bopp mu protéger ma ba fii ba jox ma xam-xam ba ma xam ne mooy buur maay jaam ma taxaw di ko ñaan rus naa ko donc yooyu tolluwaay la. waaye moom capitaine ñi ma wutawee di ñaan yàlla. ndax bàyyam dafa ñaan ba génn àdduna maamam ñaan ba génn àdduna maama taaram ñaan waxewul foofu. xàmmee lay wax moo tax man dama ko yërëm. ndax foog na ne ñun yeewu neen ba sol mbubb ba liggéey mu naan ñu waa su ngeen fayoo ko jënd leen lii fay leen facture fekk ñu ngi nelaw moo ñu tooñ. moo ñu tooñ yàlla ko yàlla sàmm te dimbale ko boppam. mais est-ce que it kii maam moom kii biñ ko jox est-ce que teelut comme ça ni ko affaire yaa ngi noonu mu tàmbali ay waxtaan ak yooyu noonu ak it col gi. ndax dama ko gis muy fulaar takk fulaar xam nga sol jiin affaire yooyu noonu. xam nga sol gi li ci garaaw mooy. ba tey mos na sol lu xaram. yonentu da daan takk bopp bi mu takk bopp. kap leen wax ne yonent yàlla Eesa moo ko wan nitam yi ne niti safara yi nii la ñuy solo. mbaxana seen kaw ngir bañ a xool seen bët ndax doomu aadama ko xool bëtam yërëm. waaw asal léeg-léeg nga dóor nit ba nga xool la sa yaram daw. wallaay ndeysaan. léeg-léeg nga jëw nit. doo ci am kersa bu xool la noppi rek sa yaram daw bëti doomu aadama dafa garaaw. moo tax tubaab danaan munoo maa xool na ma danga ma nopp. te noboo ma mais munoo maa xool na ma nobbu ma la te fekk danga ma nopp. wallaay ndeysaan. moo tax tubaab soo ko ne bàyyi ma daf la naan look me in the eye and tell me you don't love me. mooy lan. xool ma ci bët nga wan ma ne noboo ma. su ko defee boo sëggee rek mu ne la danga ma nopp. ngeen régler problème bi donc moom. soloom yëpp dara xaraamagu ci. man gisaguma ko mu sol lu xaraam. mais tey man j'aime bien style boobu. ndaxte tey su ñëpp meloon ni maam Cheikh Anta. maam Thierno. kon sëñ Touba jaralu ko dem ci géej gi. waaw ndax ñun jag neen ba pare. waaw ak ku mel ni yow moo taxoon mu dem ak ku mel ni man. donc su soloo noonu am na koo xam ne da koy gis rek mu attiré ko. ne kon man jiin yu may sol doomi sëriñ dina ko sol xarama dem di déglu kii boo dégloo ko rek mu xàcc la indi la. maanaam façon mbaal la façon système la boo xam ne style am la. xam nga ni muy soloo tax na ñu xàmmee. waaw yow gis nga doomi Cheikh Tidiane moom de fulaar la takk. man ci jaaxal na ma de nuróor papaam de. nga dem xool ko fekk xaraamu.
mais Sénégal ndax nangu neen sëñ Muntaxa tey sol costume bu rafet toog te pourtant yére la xam nga lan mooy costume Assane yonent yàlla Eesa moo ko daan sol mu naju ci yaram mi ngir fàttale ko tëraayu bàmmeel ba bu mu def bàkkaar am na solo comprendre nga waaw donc xale bi almaktu kii Cheikh Tidiane Sy capitaine li tax ma wooyoo ko xale bi mooy bàyyi ma ngi dund ma cërale bàyyi moom li tax muy soloo nii stylam la te xaraamul jullit nag lépp lu xaraamul rek am na ci droit lu xaraamul am na si droit ñu taw njëkkanti ci ak temps bi xam naa ni sëñ Modou na ma kaleel vidéo yi nga xam ne mi ngi tambaambaloo si internet bi